asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey bu neexee yàlla incha allah dama fas yéene jox leen secret bu am solo lool buy dox si wàllu am-am ndaxte dañoo nekk si jamono joo xam ne boo amul kenn du la yëg boo amul kenn du la faale boo amul kenn du la respecté même sax sa famille lay njëkkee kon am-am dafa bokk si mbir mi. yàlla nag moo koy joxe ndaxte yàlla sax dafa bañ ba moom wàllu boobu moom moo ko yore boppam waaw tawfeex bi kon nag yàlla suñu borom ñu ngi koy ñaan mu defal ñu ko defal leen ko si zahir ak si baatin ubbi suñu buntu wërsëg mais ñu ko defoon ak wërsëg boo xam ne duñ ci lor duñ ci loru duñ ci lore wërsëg boo xam ne dañ siy jëriñ suñu bopp jëriñ si suñu diine jëriñ si suñu famille jëriñ si suñu am di jàmm jëriñ si àddina bi yëpp jëriñ si sax mala yi. kon loolu moo tax ñu naan am te dafa nekk mbir moo xam ne bu ko nit amul rek da koy xaw a manqué da ngeen gis ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi dund si àddina bi ñàkk tax na sax ba respectul leen amuñ fi leen teg ba am sax mujjul leen dofloo wala leneen daal mu dal leen kon yal nañ si yàlla musal kon tey naa leen jox benn mbir moo xam ne ngeen fas yéene ko di ko def su leen ko defee yàlla dina ko yombal bu fekkee ne ku nar a am wërsëg nga dëgg-dëgg wala mbir mi dana kii yow di nga sentir ne mbir mi dina ñëw bu doon am na lu ko kal sax dina dikk bu fekkee ni itam dafa am lu lay tënk lépp dina ñëw incha allahu rabbi waaw am bi doon la yow maanaam doo ñàkk daal même fekkee ne sax naroo am xam naa doo ñàkk bañ lay yelwaan wala nga ñàkk loo lekk wala nga ñàkk loo sol di nga suturlu fekkee na wërsëg yàlla na mën a ko si yow ku am ngay doon lépp lu kale woon say mbir lépp doona sotteeku day mel ni ndox mi sotteeku rek doo ko mën a arrêté kon fexelee ngeen def ko incha allahu rabbi te bu leen ko négliger te àddina balaa ngay jóg sa yaram di def ay tawféex ay ubbeekaay yu demee noonu na nga jiital kaaraange sa bopp ndax sa yaram bu fekkee ne tey yaa ngi tilim sa yaram nooy mën a solo yére bu fekkee yaa ngi takk rib mënoo tëb rek solo yére yu set foog nga dem sangu ba set sangu bi nag mooy protection mooy kaaraange jël sa yaram bi sangu ko ba mu set wecc si côté kaaraange cat ak làmmañ ak lépp luy def su ko defee boo sangoo rek ubbeekaay yi mbir mi day yomb da ngay gis xéwale day ñëw ndax dafa am lu ko tënkoon dafa am lu ko bloqué woon léegi loolu bu demee ba écarté wu ba dañ rek nga gis mbir mu commencé yomb waaw kon nag dañuy dugg si secret bi expliquer leen ko mu leer maanaam da ngeen di dem suratu Yusufa xam ngeen ko bax du ku la aaya ndaxte Yusufa bi suñ ko bindee ba mu jeex xam nga aaya Yusufa boo jot da nga si def falamaa raayeen kon nag leer na yaakaar naa ne bëgguma pour ku ma koy posé waat question waaye lii nii leeral naa ko mu leer alif lam bi ngeen di bind muy surat Yusuf ba ngeen ko bindee baax du kule aaya boo jot nga def si aaya bi dina ñëw seen écran naa leen ko woon pour mu gën a leer su ko defee soo ko bindee ba nga xamante ne nii Yusufa bi jeex na dinaa leen wax li mu war a àndal ak li ngeen ko war a sangoyee ak li ngeen war a def incha allahu rabbi bind leen suratu Yusufa aaya boo jot nga def si aaya bii nii muy falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydihunna wa qulna xaasa lillahi ma xaaza basharan inna xaaza illa malakun karim ba'da kulli aaya maanaam aaya ba jot si suratu Yusuf noonu nga koy toppalante di ko toppalante ba nga xam ne aaya bi jeex na takk rek su ko defee après loolu da nga koy jël nga def ko maanaam saafara def ko si benn show bu mag dégg nga su ko defee nag ut nag 7 parfum yoo xam ne amul alcool dégg nga 7 parfum yoo xam ne amul alcool ak juróom-ñaaru suufu jàkka bu fekkee ne mënoo am juróom-ñaari suufu jàkka yu bokkul nga dem seet benn suufu jàkka rek nga jël ko def ko dégg nga dem ut suufu juma def si nga ut suufu foo xamante ni maanaam nit ñi dañ fay faral di dajee muy bari nit même terrain football yi sax mën na ko nekk ndaxte foofu ay nit dañ fa dajee mais na leer na fii nit ñi dañ fa dajee wala nga dem sax place géej gis benn milieu boo xam ne nit ñi dañ fa dajee bari fa nga jël tibb suuf si boole ko parfum yi ma wax boo amee suufu xorondong nga boole ko si dégg nga su ko defee incha allahu rabbi nga di ko sangoo waaye nag waxtu julli boo jullee su fekkee ne mën nga jàng suratul fatiha ba mu jeex 41 fois dama leen koy faral di leen ko wax toujours lu baax la man mii dama koy def 41 fois waxtu julli boo julli nga jàng ko kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulah